abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. mbokk yi ñaan gi tey benn siira la muy benn formule la benn xeet la ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dafa nekk julli gu ama am doole gu làmboo ay njariñ ak i secret ak i baatin yu yéeme waaye mbokk yi laata may leeral secret yeeg baatin yi damay jàng baati julli gi ngeen dégg. mbokk yi ñu dem. baat yi mooy allahumma solli ala sayyidina muhammadin annabiyil ummiyil habibil aalil qadril azimil jaahi wa ala alihi wa sohbihi wa sallim. ma waxaat ko allahumma solli ala sayyidina muhammadin annabiyil ummiyil habibil aalil qadril azimil jaahi wa ala alihi wa sohbihi wa sallim. mbokk yi ana yan njariñ ñoo nekk ci julli gi ak yan secret ak yan baatin ñu liir dane man dakaraha 7 marratin kaana kaman ahya layla kullahu wa dakara ash-shaykh as-sayuti anna man dakara hadihi as-salata laylata al-jumu'a wa lazama alayha lam yalhadhu fi qabrihi illa an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wala illa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam wa yulaqinuhu hujjata. nañu wax ne julli gi képp ku ko jàng juróom-ñaari yoon muy 7 fois ku ko jàng juróom-ñaari yoon muy 7 fois am nga tuyaabay ku naafila guddi gi yépp. waaw ku ko jàng juróom-ñaari yoon daal mel na ne ku naafila guddi gi yépp koo xam ne nelawul benn bët. waaye li ci imaam as-Sayuti yi wax moo gën a am doole. nee na képp ku ko zikkar guddig àjjuma mooy buñ yendoo bëccëgu alxamis ba jant bi so guddi googu alxamis muumu ko waaye àjjuma ko moom. guddi googu ku ci jàng julli gii moo xam benn yoon la moo xam juróom-ñaari yoon la nga di ko taqoo daal maanaam guddig àjjuma gu jot nga jàng julli gi allahumma salli ala sayyidina muhammadin annabiyil ummiyil habibil aalil qadril azimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. guddig àjjuma gu jot nga jàng ko incha allahu rabbi day boo faatoo doo ko réccu di nga am lu yéeme ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay jëlal boppam ca loxoom yu tedd ya yooralal la boppam ci bàmmeel bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay dugal ci sa biir bàmmeel boo faatoo donte ay nit la ñu gis nag ña ànd ci sabro ay nit la ñu gis Samba ak Demba ak Ablaay sa xarit yeeg mbokk yeeg dëkkandoo yi ñu lay dugal ci bàmmeel waaye en réalité yow li ngay gis mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay dugal ci biir bàmmeel. te li gën a yéeme mooy buñ la suulee ba malaaka yi ñëw di la laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñëw di la dicté tontu bi naan la tontu leen lii. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mu sax li ngay tontu malaaka yi di nga am tontu bu jub. kon mbokk yi mi ngi noonu. damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimé ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wa salaam.